yow saayu lan la do wuy ci lima lay wax luma lay wuyu xamoo ko yow lan la yow waxal ndank dama dafa guddi kon xam ngeen dafa guddi ba nga ko xamee doon bàyyi ma nelaw saali ma yeewate dinaa la abal nii bi ay Roque, Roque. Ay, Roque, ya malay. Roque, man soxna la tak wala lan la tak? Yow nit nga. Yow lan la? Sama waxu demb ak barki demb moy sama waxu tay. Yang may deg. Xolal sama natte bi mom. Le 10, le 20, le 30. Mono ko rek ya xam. Ah, did it. Dama faté won sax. Kay ko kati. Roko ya fa la ci bëgg gis. Nga mi té ci sama tuf. Ndax nak da nga yor nak lo xamni mom la ñëpp di wër. Jégg bu né lu mu lu maral ma sha Allah. Fu ma romb. Ñu né jabaré Saliou ci. Saliou nité. Fof rek la ya. Entrez. Assalamu alaikum. Maalaikum salam. Alpha. Waaw. Soxna si naka def? Ça va, maa ngi nii. Yow yaa Ndiol? Maa ngi nii de. Waa Ndiol naa ci loo ne? Maa ngi nii toogal. Yow na di la dégg rek. Mbaadu te mënoo maa gis. Li ma doon dégg ci waa na sax kinne moom. Génn na léegi xam naa li mu ñëw. Kinne de li ma waxoon ak li ma gis waaye li ma gis ëpp li ma waxoon. Mbaadu. Ma ñëw fekk la nga def sanse def classe toog. Bàyyi tooñ waaye. Jàpp xam nga lu ma fi andi tey Ndiol. Lu ma fi andi tey. Fas yéene jàkkaarloog yow rek di la teral. Loolu ko mel ni yow laa doon wër te gis naa la. Maa ngi nii xoola ba doyal dafa. Loo joxeñ. Dagg ko. Pare naa ci lépp. Xam nga xale pare. Waaw. Man maay xale pare Ndiol yow laay déglu. Man dal naa ci di. D'ailleurs sax tey dama am benn ndayale. Mais xam naa sans lay laaj du bari parce que comme yaa ngi soog a ñëw dama lay bañ a sonal. Nga ndayale. Li ma ndayale. Waaye sax est ce que am nga. Orange money contre orange. Non non amu orange money. Xam nga jamono bi wóorutul. Dox ci dëkk bi yor liquide wóorutul. Dëgg la. Léegi da ngay dem ci kiosque orange yi. Wala agence yi nga ubbi sa calpe orange money ci sa téléphone mën nga cee yónnee xaalis. Wala sax nga jot ci xaalis. Loolu neex na de. 100 000F yooyu dinaa la ci tegal yeneen 50 000 mu nekk 150 000. Ah wow. Te it boo demee ba xew ba. Soxla waat leneen soo ma woowee dinaa la ci yónni waat ci sa compte orange money nga def loolu. Léegi léegi laa koy def man fan laa nekkoon ba xaw ma loolu. waaw Ousmane na nga def. Ah Daara ji wax nga dëgg kay wax nga dëgg. Ah Daara ji ñëpp la fi nekkal. Daara ji ñëpp la fi nekkal. Waa non na xariwul xam booy ñëw ba ci jàpp vert blanc bi rek boo laajtee Daara ji ñu indi la incha allah incha allah incha allah incha allah dëgg la kay. Waaw waaw baax na incha allah baax na jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Bu baax de maa ngi jégalu de naaj na de. Ah doo yow jàmbal nga yow doo jégalu. Maa ngi lay nuyu doo di la ziar. Sénégal baaxoo ñu di xëy di nuyu seen i soxna.
mais yow xam nga ne loolu tàmm nañ ko ndax dafa am solo. Li tax nag ma toog loola mooy damaa gis ni nga ma jàppee, muñal nga ma, yërëm nga ma, bëgg nga ma, jox nga ma sama kër, sama cër, waaye itam dute sagal nga ma, yaa ngi def sama bànneex guddi ak bëccëg. Nit nag bu la defalee lu baax da nga koy gërëm balaa muy dee. Fii dañoo tàmm balaa ñuy wax ci yow lu baax rek nga dëdd. Gërëm naa la te sama xol sedd na ci yow. Te bu fekkee ni yonente bi lu mu wax ne ku sa jëkkër gërëm nga dem àjjana, jàppal ne soxna ay def sa àjjana ngi sa loxo nga téye. Alhamdulilah. Kontaan naa trop. Ku baax ki yow yaa baax rek. Ndax man ba ma mënul indi ma fii dañu ma naan sa bànneex. Woy ci say waaw. Ci loolu rek laay wéy. Ñàkkul ne gërëm gi nga ma gërëm. Tooñ naa la. Ma dama lay tooñ chaque jour dama lay tooñ. Te bëri ci dem maa ngi la toggal sa sàpp xorom. Ba nga paree ma ciy xiiwal damaa tiit ba yàbbi ko damaa tiit am naa gàcce ru naa gis boobu te waxoo ma dara bi nga ne ma toog sama xel ci loolu la dem pour man loolu nga may wax man kay maa yow tuub tey jéggalu ñaan nga jéggal ma ndax rus naa am naa gàcce wax yàlla. Sonay de man ba ngay toog yàkk ma sa xorom ba may lekk lekkuma xorom yéene laa lekk. Ndax bi ngay togg sa yéene moo nekkoon togg ba mu neex jox ñu ñu lekk. Kon bu safee xorom war nañu xam ne sa yéene mu neex la woon. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Salut. Na nga def. Maa ngi am jàmm. Sa wa alhamdulilah. Naka coono yi. Jàmm rek na la. Alhamdulilah. Naka suba bi. Seen toogaay bi rafet na. Ah dégg nga. Ni de moom. Dégg nga. Naan suma ko mënoon am dina baax. Alhamdulilah. Sama xarit mu ne topp loolu bu baax. Allah yi dee. Allah yi dee. Allah yi dee. Waxtaan. Toogal toogal toogal. Ah yëpp ci waxtaan bi. Imam daal soxna si. Fan yi daal li may tegal xaw ma ko. Imam soxna si daal. Le 10 le 20 ak le 30. natt boobu su ma ko joxul daal du ma ko jot. astafirlah. Waaw lu ko dal. Imam soxna si dem na ba. Ne ma sama këyitu kër gi naa ko def ci turam. subhanallah. ba fi mu ne nangu naa sax ne ko dinaa ko ci def comme que ndem lool mooy tax ma mun a am bànnee sama kër. naa ko def rek te noppaleku. ëpp naa def. Saliou bul fàttali ne yow responsable nga. te yonent bi salaay salaam ne kullukum raain wa kullu raain masulun an raayati. kenn ku ne ci yéen sàmm la te sàmm bu nekk danañ ko laaj la mu doon sàmm nam ko doon sàmm. waaye lépp yaa ko teg sa bopp. yàgg naa la wax ne la booy ñëw daara ji del ànd ak soxna si. waaye saa booy ñëw daara ji ànd yow kese def. moo taxit xamul dara. fexeel boo demee nga waxtaan ak moom. delloo si ko ba booy ñëw daara ji altine nga ànd ak moom. bu boobaa incha allah bu ñëwee. bu ñu waxee. mën na saa jëlee njëriñ te xam naa ni itam soxna Aïda du ko bàyyi dana waxtaan ak moom. man de soog yàlla dama ko bàyyi. naa waxtaan ak moom en tant que jigéen ak jigéen. ndax lii du xelam sax dañ ko koo xelal du xelam. du xelal loo xëy. dinaa jéem. waaye xam naa moom daal xam ngeen ne ku doy waar la. dinaa jéem nag pour indi ko. waaw. waaye xam nga ni imaam man yow man dèjà rek xam nga nii ma toll nii ba ma bëggee teg problème doo ma loo. benn waar daal maa ngi ñëw yëg kër ga. waaw kay. ñu def noonu. jërëjëf Saliou jërëjëf. maa salaam jërëjëf. jërëjëf. ah ki ne sa waaji pare na. yow déggoo li ma la wax nee naa la moom du ma dugg ci ko yorul. man dama koo xool mu yor ba liw rek ma ne kii ñoo na laa xeeb. ay kii moo pare kii dama ngaan rek mu orange mu ne ma. looy wax nii. lii de la def tamay laaj ñaata nga bëgg. ma ne ko dama ko la yombalal 100 rek. mu ne baa ma teg ci yeneen 50 muy 150. xanaa kii kon dafa pare. waa kii dafa pare naa ki yow. waaye nag wuyuma gaawul cër ma. loolu ngay wax naa nga. xam nga ñu jox la sa wàll. gaawul cër ma yow rek. boo jugee orange mu ne ba léegi nag ma yónnee sama lekk. man day sax man kii naa orange mu ne. ubbi nga. dama ko xamoon xaw ma ko woon. waaye ñoo la fa newoon. mu bëgg gars yi def sañse def rafet. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ay xës. sama gars yi xoolal. xaar ma ñëw. mais xës naka mu. su doonee. sant bu baax. yaa ngi doxal. saa bu ma wax xës Cheikh lañ ma tuddee. maa ngi jégalu de maa ngi jégalu de Cheikh. yow xam nga loolu sax da nga di dara ak looy def fii. mais xam nga rek ñii sama gaañ lañ. xam nga ñoom laa mën a toogal jeppi seen naan ataay xam nga dund affaire de jeunesse yaa ma gën a xam. moo tax ñëwatoo dara kon. non demeewul noonu ak business yi xam nga yow affaire de pas ngay dund te man jeune laa bàyyi mu dund sama life. et puis sax demeewul noonu boy man dañ ma tuddee soirée. sama gaay yi gis nii
ñun ñoo nara wacc ci soirée bi costume yi dajji man sax dama bëggoon yow comme sama gaayen nga sama doom nday nga mënumo def dara te duma la ko wax dama bëggoon soirée bi xolal nga def sañsé bo bëggee sax ma jox lu costume ñu and nga bay su yifu mag yi ngay def ni quoi man bo mënu top sama daara fele duma la top ce soir mais rush no après na la wo gaay ma ñew mati wal ma ñoon na yeey ñoon fa nañu fi de man dama yakaron ni sax ya ko yoni gi suba gi biñ demé daayira ba tay gisatumako fa nañu fi moy lan ñak la xam dara wona tagga ci mom ba kene nga sama jox mako fi ay ci lu lor won indi rek dina ko jere jox ma fi Allo? Maman? Dédé du ñona man la ki né. Ça va maman? Ñona dal li mu dafa duggé daayira guddé. Ay agresseur rek doon ko bëgg agresser. Dédé mum kay heureusement dara dalako. Heureusement. Mi ngi ni sax tedd dina la sama cousin dal ñom jël ciam. Ñoko dimbalé dal yow dal koy dimbalé andiko. Dédé billahi maman dara dalako. Mum dal mi ngi tedd dina la fa sonno. Mais bu yewo da legui inshallah dina sangu ñu wuyu la d'accord ok tata ok ciao yow sa ya jaxna na de sam papa lam tangako raw de da ngay wax rek sam papa rek